maa ngi leen di dénk mbokk yi di dénk sama bopp ñu góorgóorlu sax ci ragal yàlla kenn ku nekk ci ñun fexe bis bu ne rek ragal yàllaam gu tayam na gën a yokk ci ku démbam noonu la ñuy def ci góorgóorlu ci ragal yàlla te jëfee ay ndigal ci bàyyi ay tere ba yegg ci garaat ba ci gën a màgg muy xaqa tuqaatihi bi ñu yàlla digal ne nañ góorgóorlu ba balaa ñuy dee ñu yegg fa yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun mbokk yi xutba tey bi ak fàttali lay doon boog dañ koy tënk ci benn xadis bu am solo boo xam ne ki yàlla yónni ci ñun sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkoon saxaabaami ridwanullahi taala alayhim ajmain jaarale ko ci kenn ci ñoom ku tuddoon sayyiduna Shadaad ibn Aws Shadaad ibn Aws dafa bokkoon ci ñi gën a xër ci bëgg lu baax ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis nag yonent bi da koy dénk ne ko Shadaad ibn Aws ker boo demee ba gis nit ñi ut am bu bari yitteel leen lool ñii ubbi ay compte benn ak ñaar doyut ca ñii seeni comptoir ñii seeni dencukaay ñu cay denc wurus ak xaalis bu bari mooy lépp luy richesse rek boo demee daal ba gis nit ñi jublu di ko ëppalante ku ne maa koy ëppale sa morom yow boobaa maa ngi lay dénk trésor bii nga xam ne moo ëpp yooyu yëpp doole ne ko yaa Shadaad ibn Aws ida raayta annaasa qad iktanadu aldahaba walfidda faknid haulaai alkalimat foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ñun ñëpp xam nañ ne yegg nañ fa jamono jii moom mooy jamonoy alhaakumu takaathur léegi nit ñi bu njëkk boo déggoon million lu rëy lay doon ci yow léegi nit ñi defatuñ ko muy dara milliard sax miin nañ ko ci suñu ba jàppeetuñ ko muy dara c'est-à-dire ki am milliard moo gën a mën a sonn ci uti ki am million ki am million moo gën a mën a sonn ci uti ki am jinni lu tax mooy nit moo dul doyal alal wa tuhibbuna al maala hubban jamman bu njëkk nag jullit ñi daan nañ sonn lool ci ut alal di tukki di voyager di commerce di def lu ne waaye nag dañ ko daan ut pour jaamoo ko yàlla bu tey bi nag ñu bari dañ koy ut rek pour naa ko am comme ni ko nit ñi amee wala ngir naa ko tiitaroo wala ngir naa ci jaayee nit ñi affaire wala naa ci jaayee nit ñi doole am boobu nag bu jamono demee ba tollu foofu daanaka ñàkk ko sax moo gën am ko ñu baree ngi nii ëllëg bu leen yàlla yóbboo safara seen sabab bi mooy seen am ba ñu amoon te nanguwuñ ci woon a jaamu yàlla nanguwuñ ci woon a def farata yi leen yàlla digal waaye su fekkee nit ki am na lu am ba bari mu cay góorgóorlu di ci jaamu yàlla dalee ko ci azaka di ci dimbale néew di doole di ci def yu baax yi ngeen xam ci lislaam yëpp kooku dencut kooku mu ngi financé ak lu compte yi bari ndem lu leew la kooku mu ngi jaamu yàlla ci amam waaye kooku it bu mu tere na jël li gën a riche loolu mu am mooy lii yonent bi di jàngale ci xadis bi ñi nga xam ne nag ñu ngi denc seeni alal ci seeni compte ak seeni comptoir fa suñu yéenee jaamoo ci yàlla sama borom nee na ñooñu danañ perte ëllëg alladina yaknizuuna alzahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah ñiy denc seeni alal ci seeni compte ak seeni dencukaay te duñ ko dépensé ci yoonu yàlla neewoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu xam nga lu ma leen di xaaree mbugal mu méttee ëllëg waaw jamono jooju laay laajte ndax agsi nañ ci wala déet jamono ëppalante agsi nañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku mën a jàngale lu mu ne Shadaad ker boo demee ba gis loolu yow bul bokk ci ñooñu maa ngi lay jox trésor bu ëpp yooyu yëpp doole ñu foog ne lu ne la koy jox yonent bi jox ko secret ñaan boo xam ne ay baat la baat yi bu ñu ko settantalee mbokk yi pièce par pièce amut lu nit di sàkku ci yàlla ci yiw ci àdduna mbaa ci àllaaxira mbaa lu nit di muslu ci musiba ci àdduna mbaa ci àllaaxira lu dul baat yi dajale na ko moo tax boroom xam-xam bi ñu ko càmbaree dañ ne yonent bi wax googu mu wax ne yàlla jox na ko jawaami al kalim utiitu jawaami al kalim maanaam ay baat yu ay moo yu gàtt rek wala ay phrase yu gàtt rek yoo xam ne bu ko dóoree day yóbbuwaale ay moo yu baree bari wala ay phrase yu baree bari nga xam ne fasaaxa googu ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoo ko ci ñu yàlla bind nee nañ loolu ñu ngi koy gën a dëggalee ci lu mel ni xadis bii lan la wax Seydina Shadaad ibnu Aws ne ko bu jamono tollee foofu yow jëlal trésor bii allahumma inni asaluka athabata fi l amr dog boobu njëkk ci ñaan gi lan lay firi mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma sax ci lu baax gis nga am lu baax lu jafe la gën naa jafe am ko ba pare sax ak moom maanaam am ko te ñàkkaatoo ko lu tax ñuy ñaan lu sax ci lu baax léeg-léeg ngeen gis nit di julli di woor di def yu baax yi ngeen xam yépp dem ba dee jege si ko rek mu wàcc yoon dérapé génn ca bàyyi ko définitivement kooku bu dajeeg boromam fu mu jëm day perte puisque saxul mën a def lu baax jafe na lool waaye commencé ko saxal ko moo gën a jafe am lu baax jafe na lool
waaye am ko sax ak moom te ñàkkoo ko moo gën a jafe. yonent bi ne ko deel ñaan yàlla mu lay saxal ci lépp lu baax. léegi nag loolu yóbbuwaale na lépp lu baax lu ñuy soxla fii ci dundu àdduna, yóbbuwaale na sax googu yóbbuwaale na bu jaam bi demee ba faatu ëllëg ñu yoor ko ci bàmmeelam ay malaaka war ko faa fekk di ko laaj. foofu yonent bi daana ñaan di ñaanlu ñu ñaanal kooku yàlla may ko mu saxal ay tontu yañ koy laaj. boo ñaanee ñaan gi bu la ko yàlla nangulee mu garanti la foofu ci bàmmeel gannaaw bu mu defaree sa àdduna. sama borom wax na ci alquran ne yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira. kon sax googu ci lu baax da nga koo bëgg fii ci àdduna am ko fële ci àllaaxira. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Seydina Sadaat ibnu Awsh ne ko na njëkk ci li ngay ñaan allahuma inni asaluka althabata fi l amr. lan la ca teg wal azimata ala rushdi. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma dogu ci lu baax ma dogu ci njub. nit ki mën na xam ne lii lu baax la damay faral di wax ne li baax ak li bon umpewul mais xam nga fan lañ mënantee mën a topp li baax bàyyi li bon foofu la problème bi nekk. waaye lii baax lii bon daanaka xawut a jar a jàngale ku ne xam na ko waaye nag am dogoog not sa bakkan bi ba mën a jëfee li baax ak lu métti métti topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy rushdu. dogu ci nag la yonent bi ne nañ koy ñaan. am na ci beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam di digal benn saxaaba ne ko booy ñaan del wax ne allahumma qini charra nafsi yow yàlla fegal ma ayu sama bakkan waaye wa'zim li ala arshadi amri nga may ma dogu ci li baax ci samay mbir maanaam yu baax yi ma am ma man cee dogu di ko def. dogu googu lu jafe la waaye nañ koy ñaan yàlla subhanahu wa taala. faaw nag jàmm bi am ci ndimbalal boromam loolu tax ñu ne na ngay ñaan. fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin. rushdu googu ma ne mooy jëf lu baax topp yàlla topp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li tënk baatu rushdu. alquran moo ñu koy firil fa muy wax ne walakin allah hababa ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan da koo tëjee ne ulaika humu rachidun. kon di def lu baax te bàyyi lu bon bëgg lu baax bañ lu bon loolu muy njub. loolu nag nga dogu ca ñaan yàlla bokk na ci la ko yombalal. mbokk yi yonent bi teg ci ne wa asaluka mujibaati rahmatik ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma yii sabab sag yërmande. te yéen ñëpp xam ngeen ne yii sabab yërmandeeg yàlla ci ay jëf ak ay wax mooy yi baax. nit ki bu nekkee ci li ko war day sabab yërmandeeg yàlla sax ci moom waaye su fekkee yàlla borom yërmande la yërmandeem gi lu mu yaatu yaatu ba ñëpp xaj ci ba mu ko waxee ci alquran ne wa rahmati wasiat kulla shay'in am na ñu cité ci biir ñëpp ñi ne nag ñooñu laa koy jagleel piir ñi ci des yëpp dama leen ci moso rek parce que aktubuha lilladina yattaqun. kon nag yii sabab yàlla di la yërëm mooy yu baax yi ci wax ak ci yu jëf yooyu nag di ko laaj yàlla mu la koy may boo fi jógee ëllëg rek ku texe ngay doon da nga bokk ci wa amma alladina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. yërmandeg yàlla keroog bis bi nga xam ne ku gëmul yàlla ku daawul topp yàlla yërmandeg du feeñ ci yow mooy keroog bis penc foofu la yërmandeg di jëriñ ba tàbbal la aljana. mu teg ci ñaan gi wa azaima magfiratik loolu mooy lan mooy yow yàlla nga wërsëgal ma ci ay jëf ak ay wax loo xam ne dana sabab maanaam da nga ma ci dogalal ma am sa njéggal. te njéggalal yàlla ñun ñëpp moom la ñuy wër ba biir aljana dañ ko fay soxla ndax mooy yokk garaat yi ci biir aljana. sa njéggal googu nag lii tax nga dogu ci defal ma ko maa ngi lay ñaan nga saxal ma ci loolu nga dimbale ma ci ma man cee sax te mooy ay wax yu baax ak ay jëf yu baax. te xam ngeen ne magfira googu képp ku ko yàlla dogal ci yow am nga texe ci àdduna ak àllaaxira waaye it azaima magfiratik boo ko amee piir day tax da ngay tëlee defeti lu ñaaw. xam nga njëggal mën nga juum jéggalu yàlla mu jéggal la waaye booy saxoo di ñaan gi da ngay dem ba mujj gi def safaan moo lay far të boobaa nag xamal ne yow doon nga jaam bu yàlla dogu ci jéggal ko piir ba tax dox na digganteem ak mu mën a def lu ñaaw. moo tax yonentu yëpp ba nga xamee ne yàlla dogu na ci ñoom ci loolu da leen def ñuy maasumin mënuñoo def lu ñaaw ak ñim ko baaxee ci ay jaamam yàlla nañ ci bokk. mu teg ca ne ko wa asaluka shukra ni'matik maa ngi lay laaj nag yow yàlla li nga ma defal ci ay xéwal te mënuma koo lim ba jeexal ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa ma bikum min ni'matin fa min allah te xéwal yooyu yëpp yàlla lenn rek la ñu ci laaj mooy ñu saxal di ko ca sant buñ ko cay sant dana ko dolli dana ko dooleel waaye buñ ko ca noppee sant rek ak kéeféer lañ gën a jege boobaa mbugal la ñuy tëkkoo wa iz ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid sant say xéwal yow yàlla maa ngi lay ñaan
nga baaxee ma di ko def. cant xéwalu yàlla nag lu jafe la ñu bëri dañoo foog ne cant rek mooy nga ne alhamdulilah, déedéet. cant dafa am partie boobu làmmeñ a koy def, am partie boobu cër a koy def muy jëf, am partie boobu xam ne xol a koy def. sa xol bi li muy fas ci cant mooy que ne xéwal gii nga am donte góorgóorlu nga donte def nga ci effort, mais effort yooyu yëpp nga def am na ko def yu ko pire te amut li nga ci am. buy xam-xam la buy am la, kon sa xol bi delloo am bi wala xam-xam bi ci yàlla, boobaa cant nga ko pire. bañ ko askanee leneen lu dul yàlla donte def nga ay effort, donte def nga ay sabab. cant gi ci sa làmmiñ nag mooy nga di ko tudd ak di ko waxtaanee, bañ ciy jublu puukaréew waaye di ci jublu sant yàlla. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. ci sa cër nag mooy loolu yàlla jox la, buy xam-xam la wala am la, lii feeñal ne cant nga ci yàlla ci say cër mooy nga jëfee ci li la yàlla digal. loolu mooy sukuru ci tënk mbokk yi. loolu la yonent bi ne saxaaba bi dee ko laaj yàlla mu la koy defal. ba ca topp wa husna ibadatik, yow yàlla nga may ma rafetal ni ma lay jaamoo, puisque sama borom def ne rafetalal yow jaam bi comme ni yàlla rafetalee ci yow. wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. yàlla du nangu jëf ju ñu rafetalut, mooy jëf joo xam ne yegg na ci martabatul ihsaan, mooy ñetteelu ponk ci li nga xam ne moo di diina gannaaw imaan ak islam, mooy al ihsaan. mooy jëf ji bi nga koy jëf mu am ak dal, am ak teewlu, am ak sell gu toll ni mel ni da nga janoo woon ak sa borom subhanahu wa taala ba nga koy jëf. même boo janoo ut ak moom nga teewlu ko ba mel ni yaa ngi janoo ak moom te nga yëg ne moom yàlla mu ngi janoo ak yow. xam nga damay wax ne sa chef rek bu la defloo benn service ba pare ne la maa ngi lay surveiller nag, maa ngi lay topp, wala maa ngi nii taxaw di la xool, ni nga koy jëfee mën na wutee ak na nga ko doon jëfee avant. léegi-léegi nga war a def examen yow jàngalekat bi ci sa classe, gars yi war la fa fekk bett la. boo yëgee ne yegsi nañ, ni ngay concentré wu ci affaire bi ak ni nga koy rafetalee mën na ba wutee ak bu fa gars yi nekkut ni nga koy defee. dama bëgg wax ne nit buy def ci kanam kilifaam mbaa muy def ci kanam kum fonk jëf ju ne, rafetal ga dafay ëpp bu koy jëf ci gannaaw mën na xam. léegi nag dañuy bëgg lépp looy jaamoo yàlla nga teewlu janoo gi sama borom janoo ko yow, nga mel ni yow it yaa ngi janoo ko moom ci teewlu gi nga koy teewlu, même bu ko say bët gisul sa xol na ko gis. loolu la yonent bi jàngale woon ne mooy ihsaan ba ko Seydina Jibril seetsee di ko laaj lan mooy iman, lan mooy islam, lan mooy ihsaan. an ta'buda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraak. martabatu ihsaan boobu xam ngeen ne yombul, dama koy faral di wax, nit mën na doon muslim te du doon muhsin. te doon muhsin nag mooy kuy rafetal moo lay jox cër yi gaa yi yàlla yi di am. doon muslim nag mën na la may aljana rek. damay wax ne bu muslim doon muhsin, yàlla du wax wa man yuslim wajhahu ila allah ba pare teg ca wa huwa muhsin, kooku beneen garaat la, kooku faqad istamsaka bil urwati l-wuthqa. kon buñ buggee yegg ci martaba yu kawe yi nañuy rafetal suñuy jëf ak suñuy wax te mooy sellal ko. loolu nag bokk na ci li ñu ko yombalal, ñu di ko ñaan yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk Seydina Shaddad ibnu Aws. mbokk yi yonent bi teg ci ne wa asaluka qalban salima, del ñaan yàlla ne ko yow yàlla maa ngi lay laaj nga may ma xol bu sell, xol bu set ak a jafe, te ku ko am texe. gis nga yi ñuy xëccoo fii yëpp ci àdduna, muy alal la, muy xam-xam, muy mbooloo la, sama borom nee na ëllëg du jëriñ fa la dara. yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. qalbin salim boobu mooy xol boo xam ne set na ci bokkaale yàlla, set na ci kiñaan, set na ci rëy ak jikko yu bon yu ñaaw yooyu. xol bu ca set, xol boobu sama borom subhanahu wa taala nee na mooy jëriñu ëllëg bu dajeek man. yàlla ñu yàlla wërsëgal xol boobu. yonent bi ne Seydina Shaddad del ñaan xol boobu sama borom subhanahu wa taala defal la ko, yàlla nañu ko yàlla boole defal. mu teg ci lisaanan sadiqa, del ñaan yàlla mu may la làmmiñ wu dëggu boo xam ne wuy wax dëgg la, làmmiñ wuy wax dëgg. yonent bi nee na man am naa logement ci aljana boo xam ne maa ngi ko paree bokk kuy wax dëgg, mooy kiy bañ a fen donta sax day kaf, mu bañ a fen. tàmmal sa làmmiñ dëgg dana la yóbbu ci garaat bu kawe kare. yonent bi daan na ko wax ne maa ngi leen di dénk dëggu, aleykum bis sidq. lu tax mu ne dëggu moo leen di yóbbu ci mbaax, nit mënta baax te du wax dëgg. mu ne tamit mbaax moo leen di yóbbu aljana. ne jaam bi du dëñ di wax dëgg di wax dëgg di wax dëgg ba mujj gi sama borom tuddee ko siddiq inda allah, mooy ku dëggu ki, te kooku mooy martaba bi sës rëkk ci nubuwa. innahu kaana siddiqan nabiyya. ku bugg a yegg ci garaat boobu wattul sa làmmiñ bañ cee wax naka su dul noonu, bañ cee wax lu dul dëgg. yonent bi daana wax ne ab jullit du fen. damay wax ne bàkkaat yi gën a diis ci lislaam seytaane fexe ne ba nit ñi moom lañ gën a ñeme. fu ñu toll nii boo ne woon njaalo ñëpp fatt seen nopp, waaye njaalo ak a bon lool ba sharia yegg ci di ci cawe yar, léeg-léeg sax mu yegg ci war a rey ki ko def, waaye li muy bon yeggul ci garaat bi fen nekk. moo tax yonent bi wax ne jullit du fen, jullit du fen. moo tax moment bi ngay wax loo xam ne du dëgg te wóor mu ne li ngay wax du dëgg, mbaa nga di ko bind, xamal ne sa liimaan moom yëkkati nañ ko teg fële. après nag xëy na mu ñëwaatam déet. dëggoo ngoog yonent bi ne saxaaba bi del ñaan yàlla mu saxal la ci nga am ko waxtu woo toll. ma waaxu mbokk yi teg ci ne ko wa asaluka min xayri ma taalam, del ñaan yàlla mu jox la yiw
wépp woo xam ne rek yàlla xam na ko maanaam nga naan yàlla lépp loo xam ci lu baax rek jox ma loolu lu mu bàyyi wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam yow yàlla maa ngi muslu ci yow maa ngi làqu ci yow pour nga musal ma ci bépp safaan boo xam ne xam nga ko xam nga amut luy safaan lu yàlla xamul amut luy yiw lu yàlla xamul yow li nga jàpp ne mooy yiw mën naa am du yiw looloo tax yàlla ne wa yad'u al-insanu bi sharri du'aahu bil xayr léeg-léeg nit yor kurusam wala yor kaamilam di ñaan loo xam ne musiba la ci moom te pour moom loolu lu baax la ci moom li waral loolu mooy doomu aadama moo yàkkamte wa kaana al-insanu ajula fële mu ne asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum fan la ko tëjee laa soxla wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ndeke ñun sax lii safaan ci ñun xamuñ ko léeg-léeg ñu jàpp ne lii baaxul ci ñun fekk moo gën ci ñun léeg-léeg ñu jàpp ne lii moo gën ci ñun fekk safaan la ci ñun ñaan gi nag daf na yàlla yow mi xam lii baax ci man dee ma jox loolu yow mi xam lii safaan ci man maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci loolu loolu bàyyiwul dara mu tëjee ko nag wa astaghfiruka lima ta'lam nit ki it mën na juum def loo xam ne sax erreur la te yëgu ko bàyyiwul ci sax xel waaye yow yàlla yow xam nga yow dara umpul la maa ngi lay laaj maa ngi lay ñaan nga jéggal ma lépp loo xam ne xam nga ko ci samay ñaawteef mu tëjee ñaan gi nag turu yàlla ne ko innaka anta allaamul ghuyub ndax yow yàlla kat yow yaay xamaakoon lii fàddu yi yow yaay ki nga xam ne dara umpul la kon nag maa ngi lay ñaan nga defal ma lii ma lay laaj mbokk yi nañu xool xadis bi juróom-ñaari mbir yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal Seydina Shaddad ibn Aws ne ko dee ko ñaan lii mooy trésor bu dul jeex kon nag ñu déggee ci ne bu nit ñi di njëkkalante ay milliards yow njëkkalanteel mokkal ñaan gi xam ne boo ko mokkalee rek doon nga milliardaire ca yàlla ndax yonent bi nee na trésor bu dul jeex la lim ci laaj yépp nag soo ko tënkee mooy yii ma leen di bëgg a wax laaj nga yàlla mu saxal la ci njub ci mbooleem ay anam laaj nga yàlla mu defal la ak tawfiq ba nga mën a jëf-jëf yu baax ci anam gu ko yàlla gërëmee laaj nga yàlla mu defal la tawfiq ba nga mën koo sant ci xéwal yim la defal yi feeñ ak yu nëbbu waaye laaj nga yàlla mu yéwénal sa xol bi yéwénal sa cër yi waaye laaj nga yàlla mu may la nga texe ci lépp luy yiw te yiw woo am mu sax ak yow waaye laaj nga yàlla mu musal la ci lépp luy safaan adduna ak àllaaxira waaye laaj nga yàlla mu jéggal la mu xam ci say bàkkaar ya weesu ak ya teew ak yii ñëw moo tax ñaan gi jullit bu ne lay taxoon mu mokkal ko di ko ñaan yàlla yonent bi fonkoon na ko di ko ñaan ba am na ci riwaaya boo xam ne nee na daan na ko ñaan ci biir julli lu mel ni sujjóot di ko ñaan wala mu taaya ba dara desul lu dul sëlmal muy ñaan gi te nee naa leen amul lu ñuy gisaat ci xeetu ñaan moo xam bu jugee ci làmmiñ yonent bi moo xam bu jugee ci làmmiñ ab yonentu beneen moo xam bu jugee ci làmmiñ ab waliyu ngeen càmbar ko lu dul la ñaan googu ñaan da nga ko fekk ci biir ñaan googu buy lu muy muslu la buy lu muy moslu la moo tax mucc ak mos daal ñaan gi doy na ci nañ góorgóorlu ñu mokkal ko allahumma inni as'aluka athabata fi l amri wal azimata ala rushd wa as'aluka mujibati rahmatik wa adaima maghfiratik wa as'aluka shukra nicmatik wa xusna ibadatik wa as'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa as'aluka min xayri ma taclam wa acuudu bika min sharri ma taclam wa astaghfiruka lima taclam innaka anta allaamu lguyub yaghfiru llahu lana wa lakum